bismillah barke borom Touba. Quatrième attaque ci wahabis bi ne day défendre taqdisul ashqas maa ngi ci volume 2 page 244 boo ca demee tey damay indi ñetti mbir mooy ñàkk a maandu ñàkk ragal yàlla gi docteur Lo di doxee ci téere bi ak sàcc waxi jàmbur maanaam plagier ko te du wax ne ci téere sàngam laa ko jëlee ak wax ji muy waxal borom xam-xam yi di leen tuumaal di yàq seeni wax di leen sosal ñett yooyu laa bëgg a indi laaj la ci dalil ba xam noo ma koy lijjantilee. bi muy wax ci tawasul dafa indi ñetti façon yoo xam ne nii jullit ñëpp dañ cee d'accord muy atawasul bi asmaillahi wa sifaati atawasul bil amali saalih atawasul bi doxan rajulin saalihin mu ne nag maanaam ñett yi moom la jullit ñëpp dëppoo nii mu ko tegalee nii indi 3 daf koo sàccee ci téere albani bi ñuy wax atawasulu anwaahuhu wa ahkaamuhu boo ca demee page 42 noonu la ko albani indee mu plagier ko te waxul ne ci albani la ko jëlee gis nga 1 2 3 atawasulu bismin min asmaillahi tabaraka wa taala aw sifatin min sifaati atawasulu bi amalin saalihin xaama bihi daa'i atawasulu bi doxan rajulin saalihin ba pare albani wax ay wax mu dagg wax ji sàcc li ci des te waxul ne ci albani la ko jëlee ndax albani dane wa amma ma ada hazir anwaahi min atawasulaati fa fiihi xilaafun loo jéggi ñett yii borom xam-xam yi dañ cee wuute xilaaf moo ci am docteur Lo bu dikkee du indi lii léegi nag albani joxe xalaatam walazi naxtaqiduhu wa nadinu llaha taala bihi annahu gayru jaizin wala mashruhin ginnaaw ba ci wuute amee nag ñun liñ fas ñun albani ak li ñuy jaamoo yàlla mooy lu weesu ñett yi daganut léegi nag lii albani fas moom la docteur Lo jël nag daf ko général buñ delluwaatee ci taqdisul ashxaas docteur Lo dane fal yoxlam nañ xam ne anna kulla ma wara a zalika fa huwa gayru mashruhin lu wuuteeg ñett yi daganut te albani danoon wuute daf cee am te noonu la ko ibnu taymiya waxee lii ñàkk a maandu gi kenn mësu koo gis léegi nag mu indi plagiat lii da koo sàccee ci albani ndax dane li annahu lam yarid fihi dalilun shar'iyun taqumu bil hujja ndax dalil moo ci wàccut moo tax albani la ko jëlee boo demee ci albani noonu la ko waxee li annahu lam yarid fihi dalilun taqumu bihi al hujja nga xam ne plagiat la def albani waxaa ne waxat ankara wal ulama al muhaqqiquna fi al usur al islamiyyah al mutaaqibati borom xam-xam yi ci diirub l'islam ba léegi dañ koo weddi xam nga lii du dëgg ngeen baal ma àq maanaam borom xam-xam yi ko weddi amut Ibnu Taymiyya moo ñëw weddi ko Abu Hanifa dane sib na ñuy wax nangam loolu sax docteur Lo dina ko indi mais nii mu ko waxee nii waxat ankara wal ulama al muhaqqiquna fi al usur al islamiyyah al mutaaqibati noonu la ko docteur Lo plagier gis nga waxat ankara wal ulama al muhaqqiquna fi al usur al islamiyyah al mutaaqibati même phrase bi la jëlee noonu ci albani te cité wu ko lii la ñuy wax plagiat lii day wane ne rek ne Arabie Saoudite seen université yi baaxut ndax bu ñu bàyyee ab étudiant muy sàcc waxi jàmbur kon kay kii mën naa sàcc leneen ba pare ñu ko ciy jox diplôme master léegi nag docteur Lo daal di continuer wala bi yunqal an ahadin minhum al qawla bi jawazi shay'in min zalika illa ma zukira an al imam ahmad annahu qaala bi jawazi tawassul bi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam duna ghayrihi jëlee wuñ ci kenn ci benn borom xam-xam mu wax ne lu weesu ñett yi dagan na lu dul liñ jëlee ci imam ahmad mu ne dagan na ñu tawasul ci yonent bi waaye ci moom kese la ko yemale te lii albani indi na ñeneen ndax albani dane bi mu waxee ne imam ahmad daganal na ko waaye ci yonent bi kese la ko yemale dane wa ajaza gayruhu ka imaami shawkaani atawasula bihi wa bi gayrihi min al anbiya wa salihina imam shawkaani yi daganal na ñu tawasul ci yonent bi tawasul sax ci kudul yonent bi ci yeneen yonent yi ak nit ñu baax ñi docteur Lo dafa dagg lii xam nga lii mooy ñàkk maandu ak ñàkk ragal yàlla dëgg ci xam-xam léegi nag docteur Lo waxaat yeneen wax yoo xam ne ni Ibnu Taymiyya la ko jiiñ ndax dane loolu imam ahmad wax ne maanaam bi an yaqoole ci mu wax ne wala ci ñu wax ne allahumma inni atawassalu ilayka bihi suñ borom maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi waxwa loolu noonu muxtada ihda riwaayatayni anhu benn la ci ñaari riwaaya yu ñu jëlee ci ahmad wa riwaayatul uxra am na beneen riwaaya nag boo xam ne ni hiyal muwaafiqatu li qawli saa'iril a'immati abi hanifa wa malikin wa shafii nee na daa am beneen riwaaya bu ahmad di wax ne daganul ñuy tawasul te loolu du dëgg maa ngi lay défier nga indil ma riwaaya bu ahmad di waxee ne daganul ñu tawasul ci yonent bi te nee na loolu moo dëppoog li yeneen ngir yi wax yeneen kilifa yi ku mel ne abu hanifa malik ak shafii lii tamit du dëgg abu hanifa waxul ne daganul dafa am lum sib docteur Lo sax dina ko indi malik amul fenn fu mu ko waxee indi ko bu dee wax na ko indil asar bi shafii tamit noonu maanaam daf leen a sosal te lii nee na ci Ibnu Taymiyya la ko jëlee dinaa la fa yóbbu mais avant loolu daf ne abu hanifa waxaala abu hanifa laa yanbaxi li ahadin ay yad'u allaha illa bihi daga yellut ci kenn muy maanaam ñaanee ci keneen ku dul yàlla wa akrahu dafa sib kon am abu hanifa dafa am lum sib an yaqoola ci ñuy wax ne as'aluka bi maaqidil izzi min harshika siixa bii la abu hanifa sib mooy ñuy jël xaras di ko méng di ko tëkkaleeg suñ borom di ko yeewaleeg suñ borom loolu noonu la abu hanifa sib
te sib nag mooy d'accorduma ci rek bokkut ak ne weddi naa ko mooy daganut loolu kenn waxu ko dut Ibnu Taymiya léegi nag mu ne Ibnu Taymiya moo ko wax ci Majmuul Fatawa volume 1 page 140 maa ngi leen yóbbu ci Majmuul Fatawa volume 1 page 140 buñ ca demee ndax dinañ fa fekk wax ji wala docteur Lo moo defati maninam maa ngi ci volume 1 page 140 so ila laaj nañ Cheikhul Islam rahimahullahu taala Ibnu Taymiya hal yajuuzu tawassul bi nabi sallallahu alayhi wa sallam am laa ndax dagan nañu tawasul ci yonent bi am déet fa ajaaba mu ngi tontu alhamdulillah ama tawasulu bil imaani bihi wa mahabbatihi wa taatihi wa salaati wa salaami alayhi wa bi duhaihi wa shafaatihi wa nahwi zalika mimma huwa min afaalihi wa afaali al ibaadi al ma'muri biha fi xaqihi fa huwa mashruun bi ittifaaqi al muslimina nee na tawasul ci gëm yonent bi bëgg ko topp ko ak di julli ci moom ak di sàkku ñaanam akum rammam ak yu mel ni yooyu yi nga xam ne ay jëf la yu yonent biy jëf wala ñeneen ci jaam ñi nga xam ne maanaam dafa am luñ seq ak yonent bi foofu loolu nag luñ daganal la te jullit ñëpp ñoo ci dëppoo mu ne nag wa kaana saxaabatu radiyallahu anhum yatawassaluuna bihi fi xayaatihi saxaaba yi daanañ tawasul ci yonent bi muy dund wa tawassalu ba'da mawtihi bil abbaasi ammihi kama kaanu yatawassaluuna bihi ñuy tawasul ci abbas mi nga xam ne mooy bàyyi taxu yonent bi ginnaaw bi yonent bi génnee àdduna ni ki niñ daan tawasulee ci yonent bi noonu lañ daan tawasulee ci abbas bi fi yonent bi jógee léegi nag Ibnu Taymiya ne wa amma xawlul qaa'ili bu fekkee nag waxi kii wax ne allahumma inni atawassalu ilayka bihi lii la docteur Lo indi nee na falil ulamaa yi fiihi xawlaani borom xam-xam yi ñaari wax lañ ci wax nga docteur Lo indiwul lii kama lahum fil xalifi bihi xawlaani ni ki niñ amee ci giñ ci yonent bi ñaari wax xam ngeen yéen da ngeen ne ku giñ ci yonent bi wala ku giñ ci keneen ku dul yàlla bokkaale nga borom xam-xam yi dañ cee wax ñaari wax mu ne wa jumhurul a'immati ka maliki wa shafii wa abi hanifa ala annahu la yasuuxul xalifu bi gayrihi min al anbiyaay li ëpp ci borom xam-xam yi nag ku mel ni Malik Shafii Abu Hanifa dañ ne daga nut ñuy giñ ci keneen ku dul yàlla moo xam ci yonent yi la wal malaykati wala ci malayka yi wala tanaqidul yaminu bi dhalika bi ittifaqil ulama yi te sax boo ci giñee giñ gi kenn du ko tenir en compte maanaam du fasu te loolu borom xam-xam yépp ci dëppoo léegi nag mu ne wa haza te loolu ihda riwaayatayn an Ahmad mooy benn ci ñaari riwaaya yi njëlee ci Ahmad kon wàllu giñ la Ahmad am ñaari riwaaya waaye wàllu tawasul Ahmad amu ci ñaari riwaaya docteur Lo moo changé wax ji jël li nga xam ne ci giñ la ko Ahmad indi ñaari riwaaya yóbbu ko ci tawasul moo tax Ibnu Taymiya ne wa riwaayatul uxra am na beneen riwaaya buy wax ci giñ Ahmad indi ko mooy tan xaqidul yaminu bihi boo giñee ci yónnent bi giñ googa day konte day fasu moo tax mu ne nag waaye xaasatan doona xëyrihi ci yónnent bi kese la ko yemale de waxul nga giñ ci keneen ku dul yónnent bi moo tax mu ne walizalika xaala Ahmad fi mansikihi allazi katabahu lil marwisi saahibihi maanaam bataaxal wala téere bi nga xam ne imaam Ahmad da ko bindoon taalibeem boobu di marwisi ci la wax ne annahu yutawassalu bi nabi sallallahu alayhi wa sallam fi du'a yi manees naa tawassulu ci yónnent bi booy ñaan yàlla nga ne maa ngi ñaan ci barke yónnent bi léegi mu ne walakin xayru ahmada xaala keneen ku dut ahmad nag daf ne inna haza ixsaamun ala llahi bihi loolu giñ la ci yàlla di ko jaarale ci mindeef maanaam giñ ci mindeef la te wala yuxsamu ala llahi bi maxluqin deefut giñ ci yàlla di ko jaarale ci mindeef maanaam deefut giñ ci mindeef rek mu ne wa ahmadu fi ihda riwaayatayni imaam ahmad nag ci benn ci ñaari riwaaya yi xad jawazal xasama bihi daganal nañu giñ ci yónnent bi fa li zalika ci kaw loolu nag jawaza tawassula bihi ci la daganalee ñu tawasul ci yónnent bi maanaam fi mu teg ne mënees naa giñ ci yónnent bi foofu la teg ne mënees naa tawasul ci yónnent bi léegi mu ne walakin riwayatal uxra am na beneen riwaaya anhu bu tukkee ci imam ahmad hiya qawlu jumhuril ulama yi boobu mooy waxi li ëpp ci borom xam-xam yi annahu la yuxsimu bihi mooy deefut giñ ci yónnent bi kon riwaaya buy wax ne deefut giñ ci yónnent bi moo am waaye amul riwaaya buy wax ne deefut tawasul ci yónnent bi léegi maa ngi lay laaj première bi waxe albani yi yim tuxal maanaam sàcc ko te waxul ne ci albani laa ko jëlee muy plagiat deuxième bi li mu wax ne imam ahmad daa am beneen riwaaya buy dàq tawasul te loolu moo méngoog li Malik wax ak Shafi ak Abu Hanifa bëgg naa nga indil ma ko ñetteel bi mooy lii mu wax ne ci Ibnu Taymiya la ko jëlee te Ibnu Taymiya giñ la wax ne moo am ñaari riwaaya sama waa ji kon maa ngi lay xaar nga indil ma dalil ci ñett yi ma lay laaj jërëjëfe borom Tuuba